ma jàmbal. ñun si lan lañu war a wax sax. mbirum Adji Sarr. mbirum Adji Sarr loolu wóor naa wax. nee nañ ubbi enquête bi ci affaire Adji Sarr. mbaa suñ ubbee enquête bi suñ la laajee di nga tontu. pare naa la lendemain ma répondre ci. mais Adji Sarr sax moom nan la def ba génn Sénégal. maa ko aidé mu génn Sénégal. yow xam nga li ngay wax fan ngay waxee nii sax foo toog di wax. ci télévision laa nekk en direct. yow kañ nga gëj a dégg Adji Sarr sax. barki Demba Ndiaye laa mujj a dégganteeg moom. lan la wax. lu ma la ciy wax. waaw mais waxal rek dama bëgg xam rek. mu naan ma tonton ñibbisi rek laa bëgg. waaye léegi yow bi mu la waxee loolu yow lan nga ko wax. bañ ko toogal fa nga toog. est-ce que xam nga ne waroo ko woon wax loolu. dangaa naafeq. waaye ban naafeq yow yaa ko génnee moom mu bëgg a duggaat nga naan ko toogal. yow sa yoon newu ci. sama yoon nekk na si nag yow ginaaru kan moo la nen sax. ginaaru kenn nenu ma. waaw kay dégg naa nenu baxal léegi 150 lay jar yow da ngay lekk nenu baxal est-ce que bëgg nga ko. bëgguma ko. bëgg nga ko laa la wax. bëgguma ko. Cheikh Bara. est-ce que li ma lay laaj di nga ma si tontu. waaw. en tout cas mu neex mu naqari dëgg rek laa bëgg a dégg. buy neex dañuy wax dëgg buy naqari dañuy wax dëgg. kon baax na mais ñu yokk baat yi ñu wax ci kaw. est-ce que affaire yi normal na. affaire bi kat bu normalul woon kon Cheikh Diba Ousmane Sonko du ko jël. waa Cheikh Diba moom lan la jiite woon. directeur programme de budget. maanaam leeral ñu loolu mooy lan. mooy koo xam ne budget bi lay jël programme ko ba ministre bi jot ci. yóbbu ko conseil des ministres foofu la ab liggéeyam yam. damaa bëgg nga leeral ko pour ki lay déglu te xamul loolu mooy lan. pour sénégalais bi may déglu xamul loolu mooy lan. waaw mi ngi mel ne nga am sa xew dem woo xel comme baas ñoom mën nañ la programmeel xew mi baasal la ko ba mu nice waaye du ñoom ñooy ngénte. léegi ñoom suñ baasee baas bi ba pare te ngénte bi neexul nan lay demee. ngénte li moom bu neexee ak bu naqaree borom doom ji lañ koy laaj lu tax ngénte li neex ak lu naqari. en tout cas daal gars yi suñ demee si ngénte su neexul dañ naan la ngénte li neexul de. yow ñu ne la sa ngénte li neexut nga naan woo leen ki baas bi loolu mooy tappale. sëñ bi li nga wax nii yëpp maa ngi koy dégg mais boobu ba léegi da nga maa waxagul ngénte li ngénteel kan la ak kan mooy borom ngénte li. Amadou Ba Mamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Cheikh Bara ñii ñooy borom ngénte li kon. ñoom ñooy borom xew mi. waaw mënoo bàyyi ngénteel jàmbur lii nag Cheikh Bara nag. nañ génn wax ci seen xew. ñoom nee nañ ngeen dem si ki baas bi. bu ñu yebal ci borom baas.